nan len den fi yonentou bi laj ko lan alakhirah ak lu ngir bi demé mu ñone wu allah bu en kana azam wala kon fa alina ijar yalla bu fekke li deugal na nga soti ci suñu ko bay xeer kon na nadir ñone tilay sallallahu alayhi wasallam ne ko kayna alakhirah kayna kayna aduna ngam nangam yalla da ko salaam alaykum saala laj ni sa'irun genna ji laj bi asabin ci bugal waqi bu rek tabbi lil kafirin yene yebiri waye ne ko koku lolou muy laaj laysa lahu deddi ñal ko daafiwun ak jeñ a nadir ibn aris mbugal mom muy laajte su mbugal bi dikke wallahi murjidal minallahi lay baye ko yalla sil maariji kay borom bu yeek mom na xamne amna malaaka yo xamne dañuy xey nek doom adam yi suñ xeye ba ngay julli suba amna malaaka andon ak yow yi fa nanon lepp lu def ci guddige day koy bind yi nga xamne bu fa jare ñi ñew ñoomi day tok and de loy def ci bind loy def ci bind be nga xamne fajar jot ñu dem mom daal lañuy am ay kaar ki kaaru won ki kaaru guddi te kuy dem da ko yobale malaaka muy dem da yobale jeuf jeuf yoy nak mom la wax na sil maari daaru ñu dana yegge al malaaka malaaki waru ak jibril ilayhi jëm ci asman bobo fi yawmin ci bes bo xamne kana nek na mo mi qadaru kemba 50 alf sanatin juroom fukki juni at deng muy benn beccëk ci becc gi alakhiré kon nak juroom fukki juni at ci ati aduna di benn becc besu yowal xiyam yalla ne kon fas bir muñal sabra muñ jaminu nga rafet inum nak ñom nak yeferi yarawno gis nañu alakhirah ak bugal mi baayde muy ñu sori ñun nak wana raw gis nañ ko xaar yaman ñu ay jégué té mi ngi dugg ñu ne kay la mo ne yawma bes bi nga xamé tak nga nek sama asman kal muhli di demé ci betex asman bo gisé muy ruuy kenn betex wata ko nu da nek jibal yu gal e di ay demene ci len doj lum deuguer deuguer mel di ko wal bu nek sunguf a boba wala yas abdullah day hamul khari an ben khari boba ken do la ken ndak ken ko nek sa bop ngay dal xeri mel di sunguf ñu ne de asman ci di ruuy ko medex yalla ne boba nak ñom dañu xamne amna lu xew ibasirunhum da nga gis len kero yow ko du dane beug al mujrimu kacior toy kat law yaftadi bu jotu won min asabi yami ci bugal bes a da nga gis len afa bi tita gi yegg na ko xamne yefeeri da nan tay bu ñu yalla dimbali won ñu man yalla ne ko am lo joxe joxe ti yalla neena kon ñun da lay am lu joxe te moy bi bani ci day jël ay doom joxe wasaibati ak jabaram wa aqiyam bukum wa fisarati ak lepp lu gene ci mom la di len xamne tour wi da tap ko man fi ard ak su jam wala sen suma yoon ji top musul ko yalla nekkal la man nek mo ne dal yawmal qiyam bu ci yegge su fek kontene da ngay d'accord yalla jox la da nga yalla xaar ma jox la nangam te am sama liberté mané yalla su yalla nang won né da nga gis doom limuy neex né ku jël doom bu gor yalla tey li mo di lenen dem yootu jabar yene yalla tey dem yootu ay bokk mi gor ni yalla tey dem yootu ay sedd ni yalla tey seen ñu nekk ci suuf lu ñi mëna yalla yalla am su ma defé mom pour mëna yalla ay yalla ne mën taf ngay ana kan moy nangu nga di ko jox yalla yow pour mu ci sama la mom fanu ko mu yox yalla ne mbir mi du fofu def kon nay ko jima li jitti fi bala dara xew motax mu ne kala deug innaha naka lolu ngeen ragal ba tax ngeen di wut lu ngeen ci joxe mu ngeen lu joxe la sa sawara la ismun li ja anama mo ne nak nasaratan aji ñore la li sa waji der way la sa baxul yalla neena la sa da fay ñori ab der boko dugale comme ni nga gis ku ñu wasse ku sodé
top ko dox mëna fulen lola moy nasar wala bu la mënta leer comme ñu gis gaay ñu gëna légui fess gëna gën nuko fudé sañu bu mëna ko num xom ko joy yalla néna nasar non la def kuñ fa duggal daf lay ñëri ba nga sa becc mëna nak ta do da lay wo mëna and baraka gëna wal wata wala mu dëd kep ko xamni ki dañ la wax gaay jaamu yalla ga lak yalla néna boba sabara la sa wo cagay daanu ni bu ko defé mata wala mu deddu wa jama'am khore alal fa awhamu ngeb te ala ji bañta joxe yalla ni innal insana naka qaytu nidal khuliqa bin nibal wal waj jegi day yalla ni te eppal way ni te eppal iza masu bu ko lalé sarun aw hay jazuan deug neena ko fekke dem na ba aw hay lal ko nga gis ne kat mom yurtu dara jazuan muy ajitit jazuan muy ajitit an jaxal yalla ne mom dal ko ci gis ne amna alal bu yag mu tambali ñak rek titangi ak yuxu yo xam fu muy ak dal yalla ne non nak jaru ay ñene yalla ñeppal mo ne den amna ñu xam na ko isa masuhu bo len la la khayru yu manuan ñu añ tere amna ñoo buñ amé du joxe am ñoo xamne buñ ñaké di joy wa ko xamne bo amé do joxe ak ko xamne bo ñaké di joy gëm yalla ne ko mu ne ilal musallina dal julli kari yi julli de mom buñ ñaké day muñ suñ amé day muñ allazeena ñoo xamne hum ñoom ala salati ci seen julli daimuna way taqwalay yi nga xamne daiman ñi nga julli tay sama julli ga walazeena ak ñi nga xamne fi am walim nekkal ci seen alal yi haqqun aqmaru mu ñeri ñu xam ak ñi nga xamne ñoom seen alal yi ak xaji je nek xamne mo ñay gene asaka ñay sarat li sa'ilin yal ajil lak kuy lak tay la jox wal ma'rum ak ko xamne gene ko xaj amut te mut lay walazeena ak ñi nga xamne yusaddiqun dara ñu deggal bi yow mi di mesbe ak ñi nga xamne d'accord na ne bespe ci am waye teew ñay saraxe ñoo ñi tam sabar mëna jamuci wala leen ak ñi nga xamne hum ñoom musliquna way tiit lañu min asabi rabbim fi kay ci bugul borom seen ak ñi nga xamne bu leen waxe na am bugul amna alquran leen nangam ni yi tiite inna asabi rabbim nagam bugulam borom bi lay khair ma'mun doobu yu wolu yalla neena sama bugul bi yaa wolu nuzuluhu ak wajju besul mune walazina gi nga xamne hum ñoom hafisuna way waslu li furuj min sen awre mo tambale surtu hajj rek ñoo niro illa ala aswajin ndara sen sona ama malakat wala mom nak ay mam sen dayor fa inu nak ñu ñi khairu malu min ak du ñu ñu yett te ñi nga xamne watu len sen awra duñu sey ak kudul sen jëkkal wala sen jabar ñi nga xamne ala duñ yor dañ ci dimbalé ñu tane ñi nga xamne buñu gisé ko laaj dañ leen jox yalla né ñoom ñi bokku ñoo ci dess kon nak man taxa képp ku sa wara zaal gëna li ku lay ko yéré gaay bu ñu ma da adu ñu ñoo di way jéng dëg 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 wala zina ñi nga xamne li amanaté ci seen kulti wa ahdi ak seen kulri raawuna way samane ak ñi nga xamne kuñ fassante wolere dañ ko sam walazina ñi nga xamne hum ñoom bi saadatu ci seen seeni khaimun way taxawale kenn ku ne ka nga waxat ak la nga fa waxate mom dang ko degeural do ko dibi walazina ñi nga xamne hum ñoom yuhafisuna way watluñu ala salat as-salawat ala salat bi seen julli ak ñi nga xamne julli na leen ko yalla sante da lay ko def ci anam gogo wala buñ ko defu ci anam go def anam go xamne gi mom wax deug yalla xamni yi gor goru nañ fu xayete gor goram be tax yalla do sik ulay ko yori gay nak fi jannat naim fi jannat ñi ngi ci aljann mukramuna ñi yu tarat fa mali ladina de di ñi nga xamni kafaru wet nañ qibla ka sa jakarlo ak sa wet mu'tina ñu di way ñettu deng an yamin ci dayor wa an simal chamoy izine ñu way jomlo
mbolo la yo xamne buñ diké fekk nga tok di wax ñoom dañu nek ci gannaaw di yey jéx yi kenn xamul su ko défé nak fekk ñi ngi jomlu yalla ne ñoo ñu tamit bokk na ci nga xamne man na aljanna mom man nañ ja bañu duggal yeen dawraam leen janna mo ne ayat maaw ndax day xemem ko limri nit ko ne minu ñoom aan ñu du xala mu dugg jant nañ aljanna xewal kala dede aljanna mo ne sok loko bëgg ta defo lu la ci yobbu man ko bañ yaaka lo bëgg dem aljanna te defo lu la ci yobbu man ko bañ yaaka inna lakum min qalaq dam binna len mimma ya'lamuna ci la ngeen xam kon nak fala wax sama dara mu geej bi rabbil masarih ci yalla bi borom benk wal nahari nak sawu yalla ne man nak ma ngi geej ci yalla mi nga xam mo borom benk ak sawu na inna lakum de yalla la qadiruna way atal lañ ala an nubaddila ci bañu wote khayran ñu gën minum fi ñom ñi yalla ne ak manen fay meuna jele indi fi ñeneen ñu leen gën wama daanu deenu nak bi masbuhina ñuy ñu ñaraw kenn mu ñu waraw bu li gis dedet fazarum bayna nak yaqudun yuqus kitaan way la bon ñu faysal aduna hatta illa ko bay dajje yawm sen bes bele ci ba nga xamne yu andon def leen ko deug bayla nak nañ ne ci li ñu nek ba kërab yi dajje bes bi nga xamne mom leen yalla don dig te moy bes bi hatta illa ko bay dajje yawm sen bes bele ci ba nga xamne yu adon def leen dig ko mune yawm bes bi nga xamne ya khurujun la ñu gënne min al ajdas tuké ci sen bameli siraan ñu dooy gaaw jëm ci besu fanka ba yalla ne nañ sooraale bes bi nga xamne ci la ñuy genn ci seen bameli kaanu daana ko ñoom de nga kaanu daana ko yuufidun dañu ne bebal ila nusubin jëm ci choono wala ila nusubin jëm ci jaamu xiram day mel ñoo xamne ay gaaw juulen ñoom ñepp kenn ku nek gaawut jek a khasi'at ni lay ko li abasan sen jidi beubani dara ko ngeen mu yeglen mur len zillatun turqane zalika yow bobul bes rek lazim mo ngeen xamne ka ne ko nañ yu waduna li len ko dig la len yalla digon nak yalla ne man jot na ñew na mi non ko ko defal legi sar bobu fofu lay am surat nuh moy no bi nga xamne mu leena do wax saaru bopam mi ngi non mune yonente bi nga xamne yalla mom la ñepp yoni moy no waye nak amna adama jido na fi deeng waye mu dal ne yalla mom la ñepp yoni gannaaw ga nak tegg na ja ay morom fa kër ak sallallahu alayhi wasallam di mujjé waye su ko defé rek nga jappane no yonente mo ci gëna guddu fan waye mo ci gëna neew ñi ko gëm waye tam mom mo ci ko li jafé jafé mune bismillahir rahmanir rahim inna nakal yalla arsalna yunina non yunt yalla no ila qawmi jëm ci nitam ñi ne ko an e ansir waram qawma ko sen ñi min qabl an yati yeb li jëk di len dikke asabun dugul alim met yalla ne ko naga jël ñooñu len wo len ci yalla ba la leena mbugal dikkel xala mo ne ya xam yu sama nit ñi indi nak man day nasir ay wa la la ko ñeeli mu binu bir mo ne man nak yalla moy yoni ngir ma wax ak yeen wax jene moy ana abdullah ba ngeen jaamu yalla wa taqu ngeen dagal ko wa atuni ngeen top nañu jaamu yalla ñu ñep nañu ragal yalla nañu top yalla sulul amé yaghfir dara jegal la ko ñeelen min sunu ko mi sene bakkar kep ko ci amon bakkar so nango dugg ci l'islam rek yalla dal di lay jegal sa bakkar yu wayu akhirukum taytan dara mu yegaleen ci aduna ila ajlin bidik mo sa bari bu tuddu da ngeen fi yagg te kenn du len bugal kenn du len fi dal waye
inna ajalallahi naka digub yalla bi day dana dig bu ulmi ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ñepp bes pe ci dana taxaw bu taxawé nak ku def lu jaar ñu bëggal la ñu bëggal la ku def lu jaar ñu dul leen bëggal dul leen bëggal mo ne isa jaa bu digé la yu akhiru du yéxé ko law buntu bu ngeen nekkon taala mo jottam bes bi nga xamné ci la adnay jeex su ñëwé kenn ci yeen munta dere bi ad du jeex kon nak lolu mom lama yalla wax na lek wax ah wax na ba son nak waye taxut mu am ci lu gënal xala mu ne rabbi yow sama borom indi nak man day daawu wona xawmi sama nit ñi leeral guddi wana har nak ba jek wona li ci jamono guddi waye kenn na wul wona li jamono ba jek waye kenn na wul falam yazidhum dolli wu len duaye sama woti gi illa firaran dara daw mon dal waxtu ma len waxe kay lañu jamu yalla kërëb dañ may gëna daw ah wa inni nak man nak kullu ma da'awtum fuma le waxtu ma len woyé li taghfira ngir ñu jëf la nga len di jéggelé law ñëlen jaalo ñu dem azaydu sen param yi fi azani ci sen nopi wastaqsaw yumu siyam sen balan yi muro waxtu ma len woyé dara ñëw len dal jamu yalla ngir yes ñu fat sen bakkan yi fat sen nopi ngir bañe deggal li ma len di wax kon nak wa asbiru min len wa sabru ñu reelu istikbar nak reelu wa asaru ñu nuru wa asaru ñu nuru ci sen kifeti wa stakbaru ñu reelu bañ ma gem istikbar nak reelu sumu indi top nak man taawtu wona len jiharan ci lu fa ngara yepp xol ci baat bu ko wet suma indi top nak man aadatu feyana lahum ñeleen wa asratu nubna lahum ñeleen israr ak nubu fo xol ñoon wax deg moone dal wala yu guddi ñu bañ wala lu bëjëk ñu bañ noor nañ ci seeni bakkar lay lu nañ lama ci gis ba gis nak moy manaleen tay ngeena jéggulu fo xol tuma istaghfiru jéggul leen rabbukum sen borom inna wa nak yalla kaara nek na mu khafara da ci jegal ñi bay ate ngeene jegalu su ngeen jegalu yursid na wax yoni ali sama ci asman ali ko ci mitra ab dot su ngeen tu ji jegalu yalla dana wacc ci asman ndox mu bare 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 wayumdikum dana mu dol leen bi am walin ci alal wa balin ak dom bu fekke alal leen beug ak domit yalla dana ko yoni waye dal na la ko ñeel jannat ay tol ñu la waye dal na la ko ñeel anhar ay yoon nga malakum lo ngi yeen la tarjuna bu di ngeen yaakar lillahi ñeel yalla wa qara ak wa yeen la mo dara ngeen am yaakar ci yalla seen bebe yeb ta amalu wa qara manon ngeen nangu de su ngeen jéggulo yalla jox leen doom jox leen alal indi ci asman lepp lu ngeen bëgg way ngeen lank te kat xamul ne waxa talakum bin len atwar ay jama yeen sen josan xana xol len ko tawran wal halu fa tawran nutfatan wa tawran ala qadan ila tamam khalq insan wa nadara fi khalqi mune yeen ay etape par etape la ñeen fu guddi ngeen nek li ñeen fu guddi ngeen nek li ba kera ngeen nek nit ku massa alam tara qana qul lin kayfa khalaqa nakala bidde allah yalla saqa samawati wa miyar asman intibaqan muy ay deli kana gisuleni yalla nimbide asman ba'd wa fawqa ba'd teglante ko takulo win defu ñu nen digeenta asman bu nek morom dox juroomi temirat asman bu nek talaya ma morom mi ngi don digeenta asman suuf ki ligey lolu kay am ngeen ne katan ci mu leen wa ja'ala mu def al-khamar wewi fi inna ji asman yoy asman cela yalla def werr nooran mu nek di ak leer wajaala mu def sam ci jant bi diyan sirajan bokku mu def lamp jant bi ci la werr wi di jele lumiyeram muy soleer bu ba jige ni da nga gis leer werr dem ko sen ci asman ci boba nak bu gi jël ci leer tangor jant bi ci lay jël di jël ba jant so so ko defé bu jant so rek
mom legi mom du ak leral di leral ci nonu la mbir mi demé wallahu yalla nak an batugo mo len bind min ad ak suf khalaq adam bi khalaq adam adam mi suñ bay ci suf la ko yalla bind nabatan ak binday bu ko saxé ganja suma yu'idukum top mu delo len fi ak suf ganna ju moy nga de ñu sulla bo yuhrijukum mu genné len ci suf ikhraj ak genné moy dekk mu tollu wacce mina khalaqnakum jep ci ak ñu bindé bi rek mo ne ko defé wallahu yalla nak yaala def na mu lakku ñel la da suf bi satan mu luy talal yalla bindu suf mu tallu ñey li tasluku ngir ngeen suf min ak suf suf ay yoon fi jaajje mu nekk it ay bedd xaar wax no non ak dem na ba mbiram mi sof na ko wax na guddi wax na beccek ak legi mu ne xaaram ak bindu man sama rapport bindu sumay xanu tek di ni yalla ni la beugé qala lana rabbi sabaram innaka yum azawni manima wax na len faalu mu wa tabaa tabna yum man ka xamne lam yasifu doliwu malo alam ko wara do domam doliwu bu mu illa khasaara mu do betal moy kan ñoom dal jël nañ sey ko xërem yi def nañ ay yalla di len jaamu lool do rewul dara wa makaro sen yiit yoyu pexé nañ makara ay pexé ku bar ni mak moy lan moy ñu wéddi ma moy lan moy ñu lor ma ak kepp ka na man kon la bëgg moy yalla ni balaj ma alak wala ñu dama sonal nagale sonal waxalu ñu ne la tazar nak bu len baye bu aliyatukum sen yalla yi ngeen yor bu kenn wax ba ngeen bakku gis nga no mi no sa baye fi la ko baye baye fi la ko bawol kon nak waxe no bu len ci sukkandiku be tax ngeen bëgg baye sen yalla yi legi nak ñu né adama ci bopom dafa am juroomi doom yo xamné mom la Urwatul Ibn Zubair wax néna juroom yoya doom yahud la ak suwa ak yaqus ak yawf ak nasr mo né doom joju daf ci am ku ci faatu ci ñoom iblis ñew na len xalé bi faatu man xamna jëmum ni mel bayele ma liggeyel ko ko defé ngi difa jamm mu liggey tek ben ñoom non la topé ba juroomi doomu adama yoy jeex doom yoy nak ñoom la jinné yi jël ak yéféri def na yalla mu né wa qalu ñu tasar la tasarna bu len baye mukk aliyatukum sen yalla yi wala tasarna bu len baye wudan yalla ñu yahuda wala suwa bu ko baye wala yaqusa wa yaqhu wa nasr bu len len baye mu yalla ne noné yalla yi rek waxa adlo sankan kasar lu bari ñu bari ñoné sank dem nañ nak be kërëm yoyu muy doon doom yoyu amna ñi giir bu nek ñu len mom suba uzeyru moko mom mom ci walu geej li nek suba am daani ñoko mom yaqus qatif ñoko mom nonu lu leen ko defale mona wala tasid lu salimin tankari illa dalal rak leer ñom ñi nga xamne dañu fe nek wote giñ leen di wo da la gëna yok musiba mimma ci la xamne qabaayum seen ñaaw tefi ukhriqu wala ma lefna len fo udkhulu dugul na rasul falam yajiddu fek lo ñeelen min duli lay kul yalla ansar ko le ma dimbali setna amul kenn ko ci man dar ko reew yalla kon nak lama bëgg dal moy na fi yonent gi yam monsieur bi yof alal len man ma set fenen wa qala nu rabbi usan borom la tazar bul bay muk alal ad ci ko suuf min al kafirin ji yebil de yalla kenn mo ne yalla ma ngi lay ñaan
suuf moom du bay kenn ne ñëpp dee mu jeex innaka naka yow yàlla in tadarum boo leen bayee fii ah danaa la xamal mbir de yatim yu tira danañ sànq ibadaka sa jaami boo leen fi bayee danañ sànq sa jaami wala yalidu duñ jurit ila faajara na ay yéféer ay kàccoor kafaara ñu wéet yàlla yàlla ñii jaruñ fi bayyi soo leen fi bayee duñ baax te itam duñ jur bu baax yàlla da ko nangu naa waaye ñaan nga ne mu génnuñ bopp mun a rabbi sama borom yëfir lii yàlla nga jéggal ma wali waalidee sama way jur yi wali man daxal ak ñu dugg bay di suma kër mooy ñi nekk ci sama wàccuwaay bi may jaamu yàlla moomeel ñu way gëm wal muminaat ak way gëm yi góor yi wal mumini wal muminina ak ñi gëm ñi góor wal muminaati ak ñi gëm ci jigéen ñi wala tasir doli salimin toñ nga di illa tabaara ngarul alkane ma ne yàlla noonu daal laa la ko ñaane noonu it laa bëgg nga defe kon loola yàlla ne ko da ngay dem defar gaal defar na gaal yeb na ci ñamu yeb asamaan taw na suuf taw na génn ndoxam alko na nag dem na bay yàlla téye gaal ga na ko wàcc leen bañ wàccee noo gënaa gi dina nafa lu tolloo ñaari téeméeri at yoo xam ne ma nga ca lam nekk ba keroog mu génnaat na kon bindee fi yàlla yëpp noo moo ci gën a gudd fan yonente yi noo moo ci gën a gudd fan waaye itam moo ci ëppoon nag ay jafe-jafe kon suuratu jinn mi ngi noonu moom itam nit bu fekkee dafa yor li ñuy wax faru rab boo bindee fatiha benn yoon bind ko lo yee ilia an tasamana fa min a jini fa qaalu inna samina quran nga dem ba ca satatan jenga baamu ko juróom ñaari yoon takkal ko ko kooku mu soobu yàlla dun tàggu moom bu fekkee da nga doon koo xam ne da nga yaakaar da nga may jafe-jafe surtout ci ñi muy gën dal mooy taalib yi dem ba mu yegg am ay jafe-jafe am la pour jàmm yàlla sax daf lay tëj moom daa rek nga dañ laa jàpp dañ laa laal bindal saar yi soo ko bindee ba jeex nga wëg ren paftoon def ko ci soo ko sangoon lépp nañ xam nga day gis ñu ko doon sawar bu yegg mu tey yaram bi gis kenn du xam du ko dal kooku soo ko bindee boole ko ren paftoon su koy sangoo rek lu ko ari woon da denc kat mu yàlla dégg nga dañu koy bind dem boo seetloo comme mi ngi nekk ñaar fukki ak juróom-ñett ci aaya dañu wëti ñaar fukki xariba ak juróom-ñett aaya bu dee nga bindee ko benn xariba su ko defee lakk ca xalim yi sa bopp kooku ci dem bu fekkee rab fu la jege wala jinne wala yu ko niru soo ko jëfandikoo dana la bàyyi kon saar yu ngi noonu ci li muy dox bëri na alquran moom lépp la yàlla ne maafal naa fi kitaab boo xam amul lenn loo xam ne bàyyi ne ci alquran kon mooy saaru jinne mu ne bismillahi rahmani rahim qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wasallam ne man uuhiya wahyoom na ilay yëm ci man annahu naka lay mbir day mbir astani o danay déglu nafar ak kuréel bi na jinit jinni booba salaai salam dafa ñëw ci xur wi naan bani nax la mi ngi nekk diggante màkk ak taayif jinni yaa nga toog foofu yonent di jàng alquran jinni di ko déglu booy di ko jit déglu bu yàgg ah gaay jinni yooyu bayee booba dem ci seen mbokki jinni yi ne leen ah mbaa yëpp génne ñun de dégg nañu xibaar boo xam ne bii xibaar mosu koo neexee mosu koo mel te xam nañ ki ñu ko déggee lim yor lu wér la mu ne nag istamaa déglu na nafarun kuural mi na jinit jinni fa qaalu ñu nax ne innaa naka nu samina dégg nañ qur'aana am njàng ajaban muy yéem njàng mi dégg daal yéeme na lool ndax kooku nag yaani day jubal ilaa rusul jëm ci njub liñ dégg moom dafay yóbbu nit ci ak njub fa aamana gëm nañ bii ci moom
wala musrikat biñu wéddi biñu bokkale bu bi rabbina sibratun ken koku dal gem nañ ko te li waxe loolu am wa anno nakale mbir te mbir taala kowe na jadd rabbina ci borom suñu wax deug yalla liñ deg munu ñoo deg lu ko raw munu ñoo deg lu gën munu ñoo deg lu ko yaakar matta qasa jappul ne mom yalla sahibatan andono moy amu jabar lolou bok na ci nit jangale wala waladan amul dom yalla amul jabar amul dom wa anno nak alum nit adla nak le bir bir kan nek na yakul wax sa fi wana way dess suñu suñu gaay reeri ala nay waral yalla satan wax yegi da ñom dal li gisse ñoy waxal yalla lo nekut wa yalla amul dom amul jabar kon gis nga ne koku la jinni deg nak dem wax ko seen morom yi jinni wa nona ka le mbir kan nek ya khulo safi wona way desi allah yar yalla santano fi deg juunu bi safano wa nas nagulun sanna jotni an nak le mbir de mbir lan taxulo insu nit wal jinna jinne allah yar yalla kasim ay fen te wax deug yaakaaro nañ ne nit amul fitu taxaw di waxale yalla lul deug wa anno nak le mbir kan nek na rijalan aw gur min al ins tuke jinni de nga yaawsuna yi muslu fek ne am ci bir ño xamne wallahi nek yi ngi muslu bir yaari ci ay gor min jinni amna ay jinne yo xamne nit ñaangi doon muslu yalla ci ñoom ngir lan ragal leen fasadum dolina leen raxan ak bew wa anu naka ñoom deng zanno jot nañ kama zanndum kom ni ngeen jorto an naka lay mbir lan rasul yoni law yalla ak kenn te foko nañ ne yalla du yoni kenn do na ko problème.